bi nee na yàlla waxal ñun ne wala nabluwannakum danaa jëfantee yéen jëfante aji nattu doomu aadama. nattu doomu aadama. waaye du nattu gëstu ndax fekk na man xam naa lépp li waral. waaye du nattu pour gëstu ndax xam moom fekk na xam ne lépp lu amagul. danaa leen nattu ci jàqloo leen ba ngeen tiit. yàlla ne danaa leen nattu benn ma jàqloo leen ba ngeen tiit. benn mu dib xiif. benn ma xiif loo leen. wala ngeen am alal ma yàq ko. wala ngeen am alal ma yàq ko. wala ma rey jabar wala baay wala xarit. wala nga am jabar joo bëgg ma rey wala baay boo bëgg ma rey. wala doom wala ku mu doon. wala ku munti doon ci say soppe. fekk tool yi ngeen bay ko ba ma rafet ma yebal njéeréer mu lekk ko. yàlla ne danaa leen bay ngeen bay tool yi ba defee ni lee mu ñor ma yebal njéeréer mu lekk. wala ma faagaagal ko ci leneen. wala ma faagaagal ko ci leneen. feebar loo jabar ji wala doom ji. wala ma ne laaj ci tëral sa jabar mu feebar wala sa doom. ba noppi nag toog di leen seet man seen garo borom gannaaw bi ma xamee lépp jëkkuk amam. bu ma jëfantee yéen loolu nag toog di leen seet te xam naa kat ba ma ko defagul ni su ma ko defee ni ngeen di mel. mu ne sallallahu alayhi wa sallama. mu ne nag sallallahu alayhi wa sallama. wa bashir na nga bégal. yow day na nga bégal. gaaña nga xam ne su loolu dalee ci seen kaw. gaaña nga xam ne bu nattu yooyu dalee ci seen kaw. dara du doon seen wax lu dul kontaan nañ ci lu neex yàlla na ko def. day duñ ca teg lu may yàlla nun day kontaan nan lu la neex rek defal. ndax yàlla ca la ñu bàyyi ko te ca la ñuy dellu. ndax nun yàlla ci yow la ñu bàyyi ko ci yow la ñuy dellu si. yàlla ne ku ñi def loolu. yàlla ne yonent bi nag bu boobaa ba nattu yi dal. danaa wax loolee. danaa sotti waa muy xéewal ak yërmande bu bàyyi ko ci man te du am benn intermédiaire jëm ci ñoom. danaa sotti waa muy xéewal ak yërmande te amul jokkalante maa koy sotti ci seen kaw rek ba ñu ne gëriif nag sant yàlla. te itam ko bëgg koo roy te nekk ci njub royal ci ñooñu. te nag yàlla ne ku bëgg ñëw koo roy. ku nekk ci njub royal ñooñee. kon nag nattu bi wàcc ci suñu kaw yal na fi fekk liimaan yu ko dékku. kon nee na nattu bi wàcc ci suñu kaw yal na fi fekk ngëm gu ko dékku. ba yàlla boole ñu ci ña nga xam ne humul muhtaduuna. ba yàlla boole ñu ci gaañu gindeeku ñooñu tey gindee. yii yëpp nay woyof ci yéen. nee na nattu yi rek nan ko woyofal. amul solo. amul solo. Seydil Hadji Malick dafa wax ca Tiwaawan Baye Nguuda. Seydil Hadji Malick dafa wax ca Tiwaawan ak góor gu ñuy wax Baye Nguuda Mbuub. ne ko Mamadou man de dégg naa coow yi bari na lool ndax njéeréer yi. ne ko mu Mamadou man de dama dégg ni njéeréer yi yàlla yebal tax na coow yu bari na ci nit ñi. ndax njéeréer yi ñoo ëpp yàlla doole. mu ndax njéeréer ëpp yàlla doole. wala njéeréer yi mën nañu lekk li yàlla sàkk ba mu jeex ba yàlla amatul dara. wala njéeréer mën nañoo sàkk lekk li yàlla sàkk ba mu jeex yàlla dootu dese dara. ñu ne déedéet. njéeréer mënu ko. mu ne kon man tam man naa war lu lëf ci te dama koy teg ci béréb. Xaaji Maalik ne kon man day mën naa war lu lëf te dama koy teg ci béréb. li ma leen di warlul. li ma leen di warlul mooy lan. kan ci yéen moo mën a jóg taxaw fii ne man Xaaji Maalik man de dana dund ren ba déwén. kan ci yéen moo mën a jóg ne ma Xaaji Maalik man danaa dund ba déwén. ku ko ci def rek. kenn mënu koo warlu. ku ko ci def. danaa jóg man itam ne la yàlla dana la gàddul sa dund ren ba déwén. danaa jóg man it ne la gannaaw da nga dund ba déwén yàlla dana la gàddul sa dund ba déwén. ñu ne ko kenn mënu ko ci. ñu ne ko kenn mënu laa warlu loolu. mu ne leen nag kon ki man te xam te am sañ-sañ te mën a def nañ ko bàyyi ak suñu bopp. kon nag ki man te xam te am sañ-sañ moo mën a def nañ ko bàyyi mu def. foofu nañ ci dellu ci suñu xel. foofu nañ ci dellu ci sunum xel. gouvernement bee. nguur geeg. sëriñ see. suñu daje woon di guddeeg bëccëg. ñoom ñépp buñ daje woon guddeeg bëccëg itam. bëggal ñu loo xam ne yàlla àndu ca du mën a sotti. bëggal ñu lu yàlla àndul itam loola du sotti. lu ñu yàlla bëggal te ñoom neexu leen it loola rek kay am. lu ñu yàlla bëggal donte neexu leen it loola rek kay am. yonti yàlla Suleymaan. xam ngeen. ñi jàng xam nañu tiitar bi ko yàlla joxoon. xam ngeen ñi jàng ñépp xam nañ tiitar bi yàlla defaloon Suleymaan. ñi ngi am xam histoire it xam nañu ko. ñi jàng histoire it xam nañ ko. dafa jàpp benn xorondoom. yàlla Suleymaan jàppoon naw xorondoom. ne ko yow lan ngay dundee par at. mu ne ko pepp sangam. lay dundee par at wenn pepp. xintatu. mu ñu ko tuddi ci arab yi xintatu bu dee bele wala feela wala leneen daal. pepp rek.
benn pepp mu dal di ko fab dugal ko ci benn karaaf Suleymaan daal di ne cas xorondom ba dugal ci ko ci karaaf fab benn pepp dugal ci ak moom dal di ko kaste daal di kaste nag karaaf ba toog ba ca déwén sa mu dékaste ko bàyyi ko ba ca déwén sa nag mu dindi saañu butéel boobale fekk mu lekk genn wàll ga ba ca des mu bàyyi ko fa fekk xorondom genn wàllu pepp ma la lekk ga ca des fa yonent Yàlla Suleymaan ne ko lii lu ko waral Suleymaan ne ko lu waral lii yaa ma waxoon ne at mu ñu ne ngay lekk wenn pepp mu ne ko li nga doon doonub yonent xorondom ne ko li nga doon ab yonent maag yow yam ñoo bokk buur maa ngi yow yem ay jaam la noo bokk buur mbindeef nga ne man mbindeef nga ne man te fàtte yombul ci yow te mën ngaa fàtte na fàtte yomb na doomu aadama ma bëgg soo ma fàtte ma ko réserve bii du ko daanaa lekk aw pepp waaye naa bàyyi sama xel réserve genn wàll gi te bi ma fàttee ma bañ a dee bi ma fi dencee ba léegi gisuma la fi ndax yaa ngi nii bi ma fi dencee ba léegi gisuma la fi yonent Yàlla Suleymaan jooy yonent Yàlla Suleymaan jooy daw daal di daw waaj julli gu yàgg daal di nag julli gu yàgg lu mu doon def tasbiha lan la doon sabbaale boroomam subhaana man takaffala bi arzaqi ibadi tudd naa sellu boroom bi nga xam ne bii moo war la wërsëgi jaam yi ca la yelloowul ak moom kon yal nañu yàlla baaxee ba ñu fab suñu lépp delloo ko yàlla yal nañu yàlla baaxee ba ñu fab suñu lépp delloo yàlla te itam jullit day kontaan ci lu yàlla def te it nee na jullit day kontaan ci lu yàlla def lii am du kenn yàlla rek la lii am du kenn yàlla rek la yal nañ ko nangu yàlla nañu ko nangu te bàyyi yàlla ak suñu bopp te bàyyi yàlla ak suñu bopp moo at yi kenn ku ne xam nga ñaata at nga am mooyeen kenn ku ne nag xam nga ñaata at nga am bari na ndax yàlla bay na la ak sa bopp ndax yàlla mës na laa bay rek sa bopp waaw tee nga doyloo ko kon kay nag nga wekkilu ci yàlla doyloo ko yal na suñu liimaan àgg foofu waaye yàlla na suñu ngëm yegg foofu lii man maa toog rek xalaat ko ne nee na moom daal moo toog nag xalaat koo xolam ñeewanti nag ne na dajeeg ñun defal ndax ñun ñëpp ñu ànd dellu ca yàlla te dénk suñu bopp yàlla ndax ñun ñëpp nag ñu ànd dellu ci yàlla dénk suñu bopp yàlla kon ñun suñu borom tabaraka wa taala ñu ngi nii dajaloo ci sa néeg boo xam ne kenn doonu ci dara ñun baa ngi jabo nag nee na yàlla yaa ngi nii noo ngi daje ci sa néeg bi nga xam ne kenn doonu ci dara ko dul yow te nga seede ne lii ma def sa jëmm ji rek a tax du kenn mu ne yàlla na nga seede ni fii ma ñëw daje fekk sama bokk yi def bii sa jëmm ji rek a tax ma def ko ndax li nga digle ñu def ko ndax dama fee dajeeg ñoom ndax nu dénkante ci li nga digle ndax nu def yow yàlla yaa wax ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu qabli an yatiyakum al-azabu summa la tunsarun nee na yow yàlla yaa ne yéen jaam ñëpp rungumi leen yéen jaam ñëpp wàññi leen seeni xalaat nee na jëm si ci man gannaaw bu ngeen yegg see itam jébbal leen ma seen lépp bu ci kenn nekk loolu na ngeen ko def balaa xaalis bee wàññeeku def leen ko balaa mbay mee yàqu def leen ko balaa ñàkk gi ñëw yoon kon nag yow suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne yow yàlla mi nga xam ne yaa barkeel te kaw am kattan ñu ngi nii fi baytika ñoo ngi nii ci sa néeg bii ma diina ilayka aydi daraati wal ibtihaali ñoo ngi nii ne say suñu loxo yi tàllal la ko ànd ak toroxloo wàcc suñu bopp taalibiina minka shafaata bi jaahi ahabi xalqika ilayka sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ci yow nag ak tin ci barke ki nga xam ne mii moom nga gën a sopp ci sa bindeef yi muy sallallahu alayhi wa sallam li tarhamana wa taghfir lana zunubana wa taqdiya hawaijana ngir nga yërëm nu nag defanu ko dara it noonu ci boole ngir nga yërëm nu te ñeewante nu te itam yow yaa ko yeeyoo wa tuyassir lana jamia matalibina addunyawiya wal uxrawiya yàlla na nga nu yeewee nalal yàlla na nu yombalal suñu càkkutéef yëpp yu àdduna yeeg yu laaxir yi wa taftax lana abwaab al arzaqi wal xayraati wal barakaat yàlla na nu ubbil bunti yiw yeeg jàmm yeeg wërsëg yeeg yu baax yi wa taaxuda bi aydina axda al atfi wal xanaan yàlla na ne nuus ci suñu loxo yi jàpp nag ñeewanteeg téye ndànk rek wa tulhimana rushdaka yàlla na nu yekkeewal sëg njub ñu jub
وتطيل أعمارنا يلا نغنو قدل سنو فن يلا نكو قدل وتشفي أمراضنا الجسمية والقلبية يلا سنو فيبري رج خليك يلا نكو دفع وتجعلها بعد الشفاء كفارة وطهارة وزيادة يلا نكو دفع موي كفارة سنو بكار وترحم وتعامل موتانا وإيانا يلا نغنو يرمل سنو ويدوي أغنون سنو كناو بكار وتعاملنا مع وتعاملنا وإياهم بالعفو والرضوان يلا نغا جفنتك ñoñe dem ak nun ñi demagul yalla dem ki yeex ak njëggal ak ngërëm ak yërmande ودخول الجنة بلا حساب ولا عقاب nan ca boole dugal nu àjjana te bañal lañ bët sunu dara rek وتؤلف بين قلوبنا كما ألفت بين الروح النوراني والجسد الظلماني yàlla nii nga fekkee bu yaram mu lëndëm kërëj nga fa ak ruu mu sell nekk ci biiram googu tappe yaa ko man yàlla nañ ko tappee sunu xol yi وتحقق لنا إيماننا yàlla sunu ngëm gi gunzu ngëm gi yàlla na nu ko wóoralal péng ba sunuy xel dal وتطهر قلوبنا من دنس المعاصي والآثام waaye yàlla sunu xol yi yàlla nañ ko raxal ba mu set wécc ci tilimi mooy yàlla tooñaange وتسوي صفوفنا yàlla sunu sapp yi yàlla nañ ko yemale ba mu ne teer ne rob وتوحد كلمتنا yàlla sunu baat yàlla nañ ko def muy benn lu ñuy wax rek ñëpp ànd ci بمحض الفضل والجود nga والكرم def ko nag ci sa sellu nga neel gi ak sa mbaax gi ak sa tab إنك ولي ذلك والقادر yàlla yow عليه rek méngoo loolu yaa ko mën a def yàlla nañ ko def اللهم إنا نسألك السلامة والنجاة amiin من سوء الخاتمة وسوء المنقلب وكآبة المنظر في المال والأهل والأولاد allahumma amiin ومن قصر العمر وموت الفجأة وميتة السوء وسكتة القلب وسيء الأدواء والداء العضال والأمراض المخوفة الفتاكة ما تبرأ منها وما لا تبرأ ما نعلم منها وما لا نعلم وسوء الظن بك وبعبادك والوساوس والخواطر الشيطانية والشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب والآثام والمعاصي المعوقة للعبد عن الوصول إلى مولاه والمرض والموت في السفر والكوارث الجوية والبرية والبحرية اللهم احفظ المسافرين منا والمقيمين بمحض الفضل والجود والكرم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ولا تجعل اللهم هذا اللقاء الأخوي في بيتك الكريم هذا آخر لقاء وآخر جلسة وآخر وعد وآخر بدع بنا بمحض الفضل والجود والكرم إنك ولي ذلك والقادر عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه مفتاح سر العالمين من العدم إلى الوجود الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلاة تغفر لنا بها ذنوبنا وتستر بها عيوبنا وتقضي حوائجنا وحوائج المسلمين وتطيل بها أعمارنا وتفتح لنا بها أبواب الأرزاق والخيرات والبركات وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.